Salaamaaleykum, bienvenue daleen ak jàmm ci SENTICPLUS. Donc la fois dernière vidéo bi ñu mujjee def ñu ngi limité woon ci outil de correction yi. Alors tey dañuy dem ci directement ci outil vectoriel yi. Premier outil bi mooy outil plume. Outil plume dañ permettre ñu tracer ay formes, n'importe quelle forme mën nañ ko tracer à partir de l'outil plume. Donc outil boo xamante ne moom foog ñu jagleel ko beneen vidéo boo xamante ne vraiment dina expliquer lépp ci outil plume parce que dafa bëri trop ay fonctionnalités. Tey par exemple mën nañ joxe benn exemple. Alors outil sélection rapide bi par exemple moom bu doon sélectionner faaw mu bàyyi ay détails. Donc pour am plus de précision foog ñu jël outil plume, voilà dañuy zoom, voilà bi moom buy def détourage moom da koy def avec précision. Ça complique day compliqué ci commencement moom, mais une fois nga maîtriser que di nga gis njëriñam carrément quoi. Donc du outil bu ñuy sàggane vraiment parce que dina dimbali trop ci sa liggéey parce que dafa ànd ak précision. Ok, vite fait ma sélectionner livre bi ak loxo yi. Donc bii moom day jël sa temps mais moo gën daal. Précision bi muy joxe moom macha allah. Il suffit juste nga maîtriser que mu jeex. Alors sélectionné naa partie bi xam te ne moom laa bëgg damay def contrôle entrée, voilà ma def contrôle J mu récupérer ma partie bi ma sélectionné ma fay bët bi ci calque yi, voilà. Donc moom day détouré ba mu set wecc. dinañ ci ñëwaat ci kanam donc pour plus de précision. Alors bu ñu jógee ci outil plume bi mën nañ dem directement ci outil texte. Outil texte ñëpp xam nañ ko. Il suffit juste nga cliquer surface bi nga bëgg a bindee nga sélectionner sa police bi la neex, voilà régler sa taille. Bu dul fii tamit bu dul ci mesure yi ñu am nii mën nga directement def appui long, glisser de gauche à droite pour régler la taille. Donc mën naa bind li ma bëgg fii SENTICPLUS, voilà. Donc après ça mën nga sélectionner encore le texte, choisir couleur bi la neex. Def naa ko blanc ma valider fii, ok. Donc bu ñu jógee ci outil texte bi am na beneen outil bu ñuy wax outil sélection directe bi la may permettre une fois ma def benn tracé par exemple, gis nga bii outil de déplacement la, bii outil de sélection directe. Gis nga outil de déplacement du mënul déplacer affaire bii nii sélection yi. Donc outil bii moo lay permettre ñu déplacer tracé par rapport ak outil de déplacement. ci biir aussi am na beneen outil de sélection directe, moom bu sélectionner benn point mën na ko modifier. Donc mënoon naa def sama forme ba pare après di dem ci outil bii nii di modifier li ma tracé ba pare. Donc outil boobu loolu lay jëriñ. bu ñu jógee foofu dese nañ suñu dernier outil vectoriel mooy outil rectangle. Donc ci biir am na ay différentes formes yu ci nekk. am na outil rectangle su dee dama soxla benn rectangle, mais tout d'abord damay choisir benn fond, dama koy utal fond, ou bien bu dee bëgg ma yem ci fond mën naa utal contour,
voilà contour rouge bu dee bëgguma mu am contour mën naa ko fay fii. Donc am naa sama benn forme bu carré su ma dugaatee tamit mën naa def ay forme yu rectangulaire. Voilà bii mooy forme rectangulaire, forme rectangle arrondi du moins. Si biir aussi am na ay forme ellipse. Voilà lii lépp ay forme vectorielle la. am na yeneen ak yeneen si biir aussi. Donc outil forme personnalisée aussi am na yeneen forme yu spéciale yu si nekkaale. Donc moo lay permettre ñu accéder si forme yi yëpp.